wura ba nee na kenn waxi mag ca ndañ taale lu waay doon jaay tey mu lamb bés bi ñëpp doon xaar ay weer ay semaine agsi na nag tey nag la ñuy xam diggante ñàngal ak kosong kan moo ciy nekk roi des arènes arbitre baa ngi wax ak ñaari mbër yi nee na leen ndax pare ngeen ñu ne ko waaw. le coup de sifflet est parti dimanche 24 février au Diamniadio Arena. ñaari mbër yaa ngi léewtoo ñàngal jiital tànk càmmoñ kosong jiital tànk càmmoñ. kosong mi ngi dox ci kawam dafa bëgg wàññi distance pour am benn crochet bu dal ñàngal a gën a tekk di ko déglu ñàngal yëru na day wat boppam kosong sànni na benn droite a boobu dal na kosong sànni wat na benn crochet ñàngal waaf dugg na ko kosong mi ngi dóor ci wet bi xam naa buntu lay ut ay ñàngal mi tey fi mu tey rek ñàngal bot na ko daan na ko laa ilaha illallah ñàngal daan na kosong ñàngal daan na kosong ñàngal daan na kosong ho ñàngal daan na ko jël bu rëy rëy sax daf ko mbot ndeysaan doole doxul jàmm bëri doole kosong ba doon dóor mu tey si gëne gi ba mu dëgër mu tëgg ko mbot waaye macha allah kosong démérité wul xeex na bëri na xëy na tey daf fi fekk ñàngal boo xam ne dafa am expérience bu mag ci lamb ñàngal toj na lamb ji raja